c'est bàyyi géopolitique moom fu mu toll léegi waaye yow dara lu bees amul. Bon, il y a des plaques tectoniques yu nekk di bouger actuellement et démb démb premier ministre Israël bi mu ngi def benn déclaration boo xamante ne son niveau d'idiotie n'a d'égal que la bêtise de celui qui le dit. nee na Iran su bañee Israël attaqué waat ko il faut mu nangu arrêter complètement enrichissement uranium bi ba pare itam missile balistique yi muy defarati bu ñu dépassé ti 450 kilomètres wala 500 kilomètres 300 miles xam na anglais ñooy gën a xam convertibilité miles ba pare itam Iran na renoncé wu ci soutenir mboolem groupe de résistance yi su dul loolu dana attaqué waat et certainement dafa bëgg Zaria bu muy attaqué waat rek pour pour démarrer waat la guerre et guerre bi daa pause jeexul tôt ou tard dina tàmbaliwaat et Donald Trump mu ngi nekk di gesticuler moom itamit xamul fu muy taxaw. Personnellement man dama yërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm Trump amoon yaakaar ci moom ndax je sais que il est perdu en fait et su continuer nii l'idéologie de mouvement MAGA bi mu taxawaloon nga xam ne mënoon na nekk benn troisième voie ci Amérique il va perdre et il va faire perdre cette idéologie là à jamais ndax nit ñaa ngi koy commencé di weddi fi mu toll nii ci affaire yu baree bari ba ci partisan yi gënoon na fanatique ngay gis fan yi vidéo yi tasaaroo ci réseau social am bi ak sax yeneen réseaux sociaux yi ñiy lakk seeni cap ñii di lakk seeni t-shirt yuñ bindoon Make America Great Again ak yu mel noonu et tout parce que dafa am yu bari yum déggee woon yoo xamante ne dafa ñëw dellu rétracté wàcc moo xam muy affaire Epstein bi moo xam muy affaire migration yi moo xam muy affaire économie économiser budget yi ak rationaliser leen moo xam muy affaire guerre yi am ci àdduna bi maanaam bi muy gëmloo taalibeem yi wala kiyam yi électorat am que ne su faloo guerre yi danañ arrêté et gis nañ ne bi mu ñëwee léegi janvier ba mois de juillet 7 mois benn guerre arrêté wul lu dul ay guerre yu yokk et il est en train de fantasmer ci benn rêve boo xamante ne peut-être moo ko teree ne la mooy affaire prix Nobel de la paix donc il tâtonne dafa bëgg a war bukki war mbaam wala war fas war mbaam à la fois et de l'autre côté occidentaux yi ñu ngi discuter lu ñuy yokkee seen budget militaire yi il y a aussi la France bu nekk di wax tout le temps la menace russe ça risque de dégénérer à tout moment surtout avec le nouveau gouvernement wala l'actuel gouvernement israélien là je pense que dañu am un peu calme avant la tempête mais Iran moom isa moo ngi waajaat boppam comme wax na ko ba nañ ko attaqué isa moom waajaat na boppam wuti arme ak yooyu. waaw démb seen seen ministre des affaires étrangères bi ci benn appel bu mu amoon ak ministre de la défense bi kon ci appel bi mu amoon ak contrepartem ci Malaisie ak Turquie mu ngi leen di wax naan wóoluwuñu cessez-le-feu bi te xam nañ ne à tout moment guerre bi mën na déclencher waat waaye ñu ngi préparé wu en conséquence bon am na yoo xamante ne certainement duñ ko def mu fës mais daal ñi nga xamante ne ñoom ñooy yaakaar ci Russie pour mu jàppale Iran ñoom ñoo nar a am déception bu rëy rek parce que déjà boo xoolee déclaration yi diplomatie russe commencé di def ça montre clairement que la Russie est prête à sacrifier Iran comme ni mu sacrifier Syrie ci 2024 bi par conséquent Iran mënul sukkandiku lu dul ci boppam buñ xamee loolu nag noppalu buñ ko xamul toog fii di yaakaar ay alliance ak nangam personne ne leur viendra en aide personne kenn du ñëw dimbale leen non seulement parce que c'est des pays musulmans les gens lu ñu mën a def ba daaneel mboolem pays bu nekk en majorité musulmane danañ ko def
Netanyahu fan yi maa ngi gis benn vidéo bu ñu génnee boo xam ne vidéo bu yàgg la mu ci doon wax benn journaliste CNN la yaakaar naa mu ko naan objectif am mooy fexe ba benn pays bu majorité pays à majorité musulmane bu mu am technologie nucléaire benn pays nag la wax bu mu am technologie nucléaire. Et par conséquent, su ñu paree ci Iran, ils vont s'attaquer au Pakistan, ils vont s'attaquer à la Turquie. Donc, Iran, boppam rek la mën a sukkandiku. Et j'ose espérer que ils sont conscients de cela et que danañ fexe ba seen gouvernement soi-disant réformiste bi nekk fi bu ñu leen saboter liggéey boobu noonu. Problème mu Iran mooy comme problème mu Hezbollah en fait. Hezbollah ta groupe bu amoon doole la. waaye dafa nekk ci dëkk boo xamante ne dafa bari ay diine ay confession ay kii yu bokkul et tamit façon dëkk yu mel noonu infiltré leen dafay yomb parce que kenn ku nekk maanaam duñu état nation boo xamante ne comme Sénégal nga xam ne par exemple séeréer bi tukulóor bi mooy kalam dañuy gis bu ñu dajee dañuy tooñante Macky Sall ak Jomaay lu ñu mënti meroo suñ dajee Jomaay mën na wax Macky Sall sama jaam nga Macky Sall ne ko yow sama jaam nga maa lay liggéeyloo ainsi de suite façon kalante yooyu noonu nga xam ne day dem ba duñu sentir ne kii dafa bañ kii wala kii moo ëpp ki doole kii ñun ñëpp ay sénégalais lañu quelle que soit suñu langue quelle que soit suñu zone géographique bu ñu dëkkee dafa am yenn dëkk yoo xam ne nag yàlla amuñu loolu en fait ci seen construction sociale donc boo demee tey Liban chrétien bi fa nekk dafay am souvent yenn problème yi parce que mu déggoo ak chrétien bu nekk Europe mooy gën a yomb ci moom que mu déggoo ak musulman bu nekk Liban musulman yi fa nekk tamit comme suñu diine ji yàlla nattoon nañu ay bëgguma wax ay dof mais ay tête vide yoo xamante ne fexe nañ bañ manipuler leen maasu Mor Kébé yi fexe nañ bañ manipuler nit ñi ci ay affaire chiite sunnite yu ñàkk fayda yooyu musulman yi nekk foofu tamit sunnite bi dafay jàpp ne chiite bi noonam la de sorte que da ngay gis benn sunnite boo xamante ne ku mel ni Hassan Nasrallah jamono bi muy dund dafay jàpp ne Hassan Nasrallah noonam la et kooku su mënee jaay Hassan Nasrallah wala mu mën a jaay waa Hezbollah daf koy def alors chiites yi tamit noonu di lekk ils sont moins kii ci yu mel noonu donc façon yooyu am Liban dafa xaw a am Iran dafa am ay juif yu fa nekk am ay jullit ñu fa nekk ci wàllu xeet dafa am ay azéri am ay baluch am ay persan ainsi de suite am ay turkmen donc kii boobu nekk fa mélange bu hétéroclite boobu nekk fa dafay tax infiltrer ko dafay yomb et créer fa ay fissures dafay yomb sur le plan politique xam nga Sénégal tey bon avec Pastef c'est autre chose mais Sénégal avant Pastef par exemple soo jëlee ki faraloon Ablaye Wade ak ki faraloon Macky Sall wala ki faraloon Abdou Diouf quel que soit Alpha mën nañu xeex gouvernement bi ainsi de suite mais garder réew mi bu intérêt réew mi jugee dañuy fàtte seen couleur politique yëpp exemple boo gisee Sénégal 2022 bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi mais xàmmeetoo woon kan moo bokk Pastef kan moo bokk APR kan moo bokk nangam ñun ñëpp dafa am lu ñu boole woon en fait et tout le monde était fier d'être sénégalais léegi nag Iran dafa am ñoo xamante ne politiquement ils sont pro-Shah mooy régime bi daanu ci de 1979 ñooñu lu ñu mën a def pour daaneel république islamique bi nekk fa même su jaree ñu dem jaay ay information Israël wala ñu nekk ay agent wu Israël wala agent occidental danañ ko def mën pare nañ pour def en quelque sorte c'est des traites à la nation mu am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi tuddee seen bopp ay mujahidin du peuple mooy ñooñu suñu mbokk moom Kébé doon fi bëgg a wax un jour te mu utiliser wul sax tur bi mu naan Layla Abdoulatif la bref donc ñooñu noonu mujahidin du peuple yooyu ñoom ñooy agent yi infiltré léeg-léeg yenn installation yi yenn kii ci état bi ba ci yenn haut niveau yi ainsi de suite di def ak yenn acte de sabotage yi ñoom ñoo koy def maanaam ñoom la ñuy sous-traité yenn acte de sabotage yi et tout d'ailleurs en 2000 dans les années 2002 ñoom ñoo révélé aux Occidentaux construction wu site nucléaire bu Fordo bi mu commencé
xam nga loolu traîtrise weesu ko donc façon yooyu noonu yëpp nag bu dajewee ak ñu ñuy tuddee les réformistes wala ay modérés nga xam ne léeg-léeg ku mel ni Hassan Rouhani par exemple il était un président imaginez yow nga nekk président Iran le corps des gardiens de la révolution nga xam ne ñoom ñooy garder souveraineté réew mi ñoom ñooy force armée bi tax ñu wekk sa réew wagar leen nga ñëw wàññi seen budget ba amatuñu sax budget bu mat pour def des tests wala continuer seen recherche ci wàllu missile hypersonique vous imaginez un peu mu ngi mel ni tey jii Diomaye Faye ñëw ne dafa bëgg a dooleel Sénégal mais armée wu Sénégal bi mu wàññi seen budget bi coupé ko à rondelle donc yow da ngaa ñëw pour affaiblir réew mi finalement Hassan Rouhani loolu la def ci jamonoom donc ya ngay am ay réformistes ay soi-disant modérés yoo xamante ne ni ils sont prêts à tout céder sous l'autel de benn négociation avec l'Occident wala lever des sanctions wala yu mel noonu yooyu yëpp nag dafay tax Iran dafay jafe-jafe trop pour ñu am benn consensus bi ci benn projet de souveraineté wala benn projet de puissance militaire waaye bon après tout c'est un pays ingénieur c'est une nation d'ingénieurs ils sauront surmonter les difficultés maanaam occidentaux yi li ñu bëgg actuellement dans ce qu'on appelle le Moyen-Orient musulman les pays yi fa nekk yëpp Iran kese moo fa nekk benn état nation wala état civilisationnel boo xamante ne sa civilisation est millénaire Iran kese moo ko fa nekk Arabie Saoudite bi mu juddoo yàggul c'est dans les années 30 ay Jordanie bi mu juddoo yàggul comment il s'appelle réew yooyu noonu yëpp ay Émirats ak ay Koweït yëpp c'est des constructions modernes c'est des formations modernes donc Iran rek moo fay un pays civilisationnel qui tire voilà sur des siècles et des siècles sans kii moo tax nag ñoom li ñu bëgg fi mu toll nii mooy disloquer état boobu noonu état civilisationnel bu ñu disloquer ko démanteler ko ba nga xamante ne dafay nekk benn genre état paria wala dafay nekk benn genre no man's land comme ni Syrie men wala comme ni Yémen men actuellement day am ay faction ñii di jiite le nord ñii di jiite le sud ñii di rebelle yi di tëbee fële ñoom loolu moo leen arrangé en fait maanaam il faut créer des chaos autour de soi pour yow nga nekk ci jàmm mais je pense que loolu c'est une erreur à long terme parce que bu fekkee stratégie Machiavel bi la ñuy bëgg a utiliser mooy mieux vaut être craint que d'être aimé si on ne peut pas être les deux à la fois maanaam fexe bañ ragal la au lieu ñu lay bëgg ñu ne moom moo gën bu dee loolu la ñuy def bëgg nit ñi ragal leen seen voisinage bi ñëpp ragal leen ça peut pas perdurer di nga am benn adversaire boo xamante ne après doo xam comme li alquran di wax fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu mais boo nga nekk ak ay sa adversaire yi ci jàmm am bon voisinage moo gën mais bon c'est la stratégie des sionistes révisionnistes kilitu Jabotinsky bi ak yooyu mënuñ leen cee génne am na ku la fay accusé de nee na nga bàyyi di def propagande chiite mécréant yi gars yi dañoo baax rek mais c'est ma déggu ñu naan Iran dafa jënd ay avion seen xom wala loolu ay wax la rek. est-ce que Mohamed est-ce que doo ko yéegal ma am question bu ma ko laaj bu ndaw kan la bon Iran donc gisuma ko tam. waaw lonk naa ko Iran dañuy information yooyu yaakaaruma ne information yu affaire la parce que pour jënd benn avion militaire ça se fait pas en 2 jours ni en 2 semaines ah dafa laaj formation des pilotes dafa laaj bu fekkee avion yi dañ koy defar avec des options spécifiques pour besoin wu dëkk boobu noonu ainsi de suite maanaam jënd benn avion militaire il faut minimum 2 ans ba 5 ans voire sax lu ëpp loolu parce que liggéey bu bari la laaj du looy xëy def ko benn yoon mën na nga nag signer ay contrat loolu amaana Iran signé na contrat ak Chine pour avion JDC mais yaakaaruma ne livraison bi am na
parce que mënta nekk ci délai bu gàtt bi minimum bi gën a gàtt pour former des pilotes mooy 6 mois mën na dem ba 2 ans. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur